naka noonu dëddu àdduna mën na laa war bu fekkee li ngay bàyyi ci àdduna lépp bëgg ñu lay tagg moo tax te fi mu ne loolu yi ngay bàyyi ngir bëgg ñu lay tagg boo ko doon jëfandikoo ànd ak nit ñi mooy gën ci yow fopp nit ñi ñëpp bu ñu maase woon di la tagg te sunu borom subhaanahu wa taala mere la du la jariñ dara naka noonu bu la nit ñi ñëpp doon xas te sunu borom xasu la du la wàññi dara moo tax di jëfandikoo lu lew ngir moytu moo gën boo ko dee def ngir jëmm yàlla subhaanahu wa taala lépp looy bàyyi na yàlla tax looy téye na yàlla tax ndax dëddu àdduna mooy bañ a jublu daray àdduna ci sab xol di jublu jëmmi yàlla subhaanahu wa taala ci sa lépp boo bëggee sàmmonte del topp ndigal yi tey bàyyi tere yi naka noonu mën ngaa waru ci digle ak tere te mooy bu fekkee li ngay digle defoo ko li ngay tere bàyyiwoo ko di digle sellal te waxtu wu nekk ngay ngistal naka noonu booy jàngale mën na laa war bu fekkee ñi ngay jàngal bari nañu waxtu wu nekk ngay leeral ak a jubal nit ñi te sa xol setul ci ay bi nga yaakaar ne am nga daraja ju kawe ngir ñi ngay jubal te xamoo ne sunu borom subhaanahu wa taala mën naa dëgërale diine ab saay-saay loolu yonent bi sallallahu taala alayhi te xamoo ne sunu borom subhaanahu wa taala mën naa dëgërale diine ab saay-saay loolu yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo ko wax su ko defee sab xam-xam nax la nga sukkandikoo ku dul yàlla subhaanahu wa taala misaal góobaan boo ko amee te góoboo ci du tax nga am dara ci dugub baat boo ko amee te wëggoo ci du tax nga màndi naka noonu boo jaayee li la waroon a yóbbu màkka keneen taxul faratay aj wàcc la naka noonu boo jàppee ba set te doo ci julli du la jëriñ boo daasee sa ngàndaay ba mu ñëw te doo ci dog du la jëriñ naka noonu boo baree saafara yoo xam te fajoo sa bopp du la jëriñ dara doonte faj nga junni nit xam-xam buy dolliku te du dolli ak njub day dolli ak sori yàlla subhaanahu wa taala noonu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama waxe ba tey bul rëbbu itam te yuroo ngàndaay loolu mooy bul jëfe te xamoo ni nga war a jëfee loolu ñaawi teggin la ak sunu borom subhaanahu wa taala ndax sunu borom mbir yi da ko tëral ci kaw aada yi bul rëbbu te yuroo ngàndaay bul yor ngàndaay te rëbbu booleel ngàndaay ak rëbbu tey farlu sa kem kàttan mucc ci ak waru waat naa ne mooy li gën a jafe yàlla nañu yàlla musal ci waru ak lépp luy alag nit al imaamul Ghazali radiyallahu taala anhu leeral na ko lool ci ihyaau ulumi diin lépp ci ayib yi nag mi ngi jóge ci ragal ku la ŋàññi ak bëgg ku la tagg am na ñeent yu ñuy wax ne bëgg leen mooy dëgg-dëgg bëgg àdduna ba ca njëkk mooy alal ak lekk ak nelaw ak i wax loo ci bëgg ci lu dul lor dangaa bëgg àdduna ndax alal day beewloo nelaw dalay fàtteloo lekk day wool ab xol bu bari wax ju bari dalay tere tudd yàlla subhaanahu wa taala dëddu àdduna nag mooy ngeen ji looy denc di ko xaare ëllëg képp ku ñu wax ne daa dëddu te muy dëgg tagg nañu ko lool saa soo dëddoo sab xol dana noppalu sa yaram noppalu ñi dëddu àdduna ñooy buuri ñoo seet ba xam ne àdduna amul solo ñu bàyyi ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na àjjana ka fa gën a suufe daraja mooy jaam boo xam ne day am lu ma junni ñu di ko liggéeyal ak juróom-ñaar fukki soxna ak ñaar te du am dara lu koy naqari am na nag yoo xam ne boo koy faral di bàyyi xel dana wàññi sa bëgg àdduna boo dee xalaat jeex gi muy jeex ci diggante bu gàtt ak boo ko dee wut ni muy soxlaale sab xol ba doo mën a xalaat yàlla subhaanahu wa taala te loo ci gën a jëm sa daraja di gën a wàññiku fa yàlla subhaanahu wa taala te it bu dul dara dëddu àdduna rek ak jaamu yàlla la subhaanahu wa taala dana waral itam sa daraja kawe ëllëg dana la musal ci ay njàqare di néewal sab taxawaay ca tiid ya ak laaj ga ñuy laaj xéewali dana waral ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala bu fekkoon loolu képp moo ci nekk mu doy sëkk buntum ñaareel bi ci caay-caay yi bu ñu baree dañuy waral xol bu wow lu ñu gën a bari di la gën a texeedil di la gën a soril yàlla subhaanahu wa taala da ngay daal di tàmbalee gis seeni lor fii ci àdduna bokk na ca lépp lu la dalati mbugalum yàlla la subhaanahu wa taala loo gisati muy nuru xéewal ak jay la safaanub ki dul mooy tey topp lu mu gis ci lu koy metti am nattu la
bu dee lu koy bégloo xéewal la bul xeeb benn bàkkaar lépp loo def gaawal tuub ko fexe mu far moo xam da ngay julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wala da ngay naafila ci guddi wala da ngay liggéeyal nitu yàlla ku yiw wala ngay toog ak nit yàlla yi ngir yàlla subhanahu wa taala wala ngay baril astaghfirullah alazim rawante naag li ñuy wax sayidul istighfar dana ñëw ci mujjug téere bi wala ngay baril subhanallahi rawante naag li ñuy wax jullik sàbbaal mopp barke ñeent rakkaa lay doon bu njëkk bi faatiha nga ciy jàng ako saar wu jeex da ngay wax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim fukki yoon ak juróom boo rokon wax ko fukki yoon boo siggee wax ko fukki yoon boo sujoodee wax ko fukki yoon boo siggee wax ko fukki yoon naka noonu boo taayaa ba noppi wax ko fukki yoon caay-caay yi nag dañu koo xaaj ñaari xaaj yu feeñ ak yu nëbb yi feeñ mooy bàkkaar yi mag mu nekk war na leen di moytu dale ko ci jëw rambaaj fen giñ lu amul parparloo seede neen wax lu ñaaw wax lu amul njariñ wala def ko dox jëm ci lu xaraam wala xool ko wala wax ko wala bind ko wala déglu ko lekk alali jàmbur wala tuur deretam bàyyi ab jullit doo ko tudd doo ko taas te yoon waralu ko wala xeeb ab jullit wala doyadil ko wala war ko wala nax ko wala fexeel ko wala xuloo moom ak mbooleem jëf yu bon yi wallahu alam caay-caay yu nëbb yi mooy ayib bi bakkan yi mën nañoo waral mujj gu ñaaw ci ku leen amee te tuubu leen yàlla nañ ci yàlla musal te musal nu ci saytaane ayib yooyu bu nit ki faatoo dañuy soppiku ay jiit ak i jaan di ko sonal mel na ñoo gën a dis bàkkaar yi ma doon lim ci ginnaaw ndax dañuy dëppook bakkanub doomu aadama mi ngi mel ne ñi bàyyi tere yi gënee diis topp ndigal yi te gën leen am na ayib yoo xam ne day mel ne dalay jëmee ci bañ ak topp ngir bëgg am noflaay te loolu day waral sag njaam du sell am na yoo xam ne day xajamal sag jaamu ba tax sag sellal sa digg ak sa borom subhanahu wa taala doo am na yoo xam ne dalay nawloo say jëf ak sag jaamu moo tax bala ngaa yegg ci yàlla subhanahu wa taala da nga romb yooyu yëpp ginnaaw boo leen xamee farata la nga saafara leen ba mën a jege yàlla bokk na ci li la ciy dimbali ànd ak sëriñ bu mat sëriñ wala xarit bu dëggal wala jaxasoog say noon waaye li leen di saafara ci gàttal mooy dellu ci yàlla subhanahu wa taala sàkku ndimbal ci moom ndax bu la kenn xiiroon ab xaj xam nga ne daw làqu ca boroom moo gën a gaaw ngay dóorante xaj ba tey ngay néewal sag lekk tey baril say jaamu yàlla subhanahu wa taala di moytu bànneexi di ànd ak ñu baax ñi di leen roy di lekk lu lew bañ di lekk lu xaraam wala lu lënt nee nañu loo lekk lu mel noona ngay mën a def ba ba muy rees koy àndal itam bu yàggee da ngay jël melokaanam di moytu itam mboolem barab yi nga xam ne day waral bàkkaar wala ayib nee nañu jigéen li la ciy musal mooy bañ a jege fa mu nekk ayib yi ak saafara yi rëy mooy ayib bi gën a mag ci ayib yi ndax day ayibal diine yeneen ayib yi nag jëf lay ayibal bokk na ci rëy rus loo xam ne nit yàlla yi rusuñu ko ak weddi dëgg ak xeeb kenn ni nga koy saafara mooy nga xam ne ñëpp yàlla subhanahu wa taala moo leen bind mënoo gën kenn li fekk tabbiwu àjjana mu tàbbi sawara sunu borom subhanahu wa taala tëkku na lool ci alquran ku koy def bul fàtte ne moo alagoon iblis sunu borom mi ngi la binde ci ndoxum ma niyu te foo toll yaa ngi ëmb ay xayta boo faatoo nekk mbidd mu xeeñ ñépp ci sunu maam aadama lan soqi ko te moom ci ban la ko yàlla binde saafaras naw say jëf mooy da ngay xam ne jëf ji moomoo ko yàlla moo ko moom moo tàggat say cër ba nga koy def mën naa am itam nanguwu ko te boo xamoon xam ne li la war ci yàlla subhanahu wa taala ci àq indiwoo ci dara te it képp kuy sukkandikoo lu dul yàlla subhanahu wa taala bu ëllëgee dana deñ ca loolee ba set te wecc bari na lool jaamu yàlla goo xam ne la ko yàq mooy xool ga ko boroom xool ak yëg ga mu ko yëg benn jaam wurul di woote barik ay jaamu yàllaam subhanahu wa taala wala màgguk ay jaamu yàllaam subhanahu wa taala am na ay bu ñuy wax déggital mooy nettali sa jëf ju baax ngir daray àdduna mel na ñu lay tagg wala ñu lay yéem moom nag daa nduróo ngistal mooy di def lu baax ngir lu bokkut ak yàlla subhanahu wa taala mel ni bëgg alali àdduna wala ragal lori àdduna
boroom xam-xam yi wuute nañu ndax ngistal lay tudd bu fekkee da ngaa jublu ci lu baax loolee àdduna te yéene woo ci aw yiw. bu fekkee da nga ci yéene waale aw yiw moom ak sellal lay doon mel na di jàng suratul waaqia guddi ngir am alal. bu fekkee alal joojee nga ciy bëgg da nga cee yéene def lu baax moo tax kon du tudd ngistal sellal lay tudd. képp kuy def dara wala mu koy wax di ci geestu ku dul yàlla subhanahu wa taala day ngistal donte daa wéet. bu fekkee yàlla kese moo ko tax a def sellal na donte wéetul. naka noonu bokk na ci ngistal wala ñàkk sellal di jaamu yàlla ngir mën a àgg ca péey ya wala ngir mën a am ni xeetu jaamu yàlla wala ngir àgg ci yàlla wala ngir mën a am ay xotti baax wala di bëgg nit ñi yëg lu baax li ngay def. loolu mooy ngistal gu nëbbatu. lool. naka noonu di sëgg ak a feeñal ragal yàlla subhanahu wa taala boo taseeg nit ñi te nekkul ci yow. naka noonu bàyyi jëf ju baax ngir ragal nit ñi. naka noonu di sant ngir ndol leen. ni niy saafara ñaar yi mooy nu xam ne yàlla subhanahu wa taala moo yore lépp. mbindéef mënal boppam dara bay mënal kaneen te xam na sunu boroom tëkku na lool kuy def ñaar yi. danañu misaal kiy ngistal ci koo xam ne daa am wurus woo xam ne mën na koo jaay ci junni yu bari mu jaay ko ci lu tuuti ndax jëfam jooju mënoon na ci am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala mu tànn ngërëmul nit ñi. bu demee ba kookee mere ko nu muy def fekk na boroomam mere ko ba mu xamee ñàkk a sellu jëf ja del jëf ngir jëmm yàlla mi nga xam ne boo sellalee mën a am ngërëmam. del jëf ngir yàlla mi nga xam ne boo sàkkoo ngërëmam moo lay sori lépp looy ragal. del jëf ngir jëmm yàlla mi nga xam ne boo koy topp moo lay doyliloo ba doo soxlaal ku dul moom. del jëf ngir yàlla mi nga xam ne boo dee sori ay tereem moo lay teral di la fajal say soxla. iñaan mooy sa mbokk amu xéewal nga bëgg mu ñàkk ko ndax bu ko ñàkkul mën na koo yiwel mën na koo texeel. képp ku iñaane moroomam saa su amatee xéewal da koy jàqal. bu amee musiba da koy bégloo. mbañeel mooy bañ nit ci lu dul jenn àq ju jëm ci lislaam. bokk na ci ayib yi nëbb say ayib ci ku ko xamul moo xam ayib yi diine la wala adduna. képp koo xam ne bañ nga ko da ngay fexee bañ jëmmi bañ gi nga ko bañ ndax bañ a bëgg lu la yàlla subhanahu wa taala tere tey rafetal say jëf ci moom di ko yéene aw yiw di ko ñaanal bu fi nekkul te nga xam ne képp ku bañ koo xam ne yàlla da koo bëgg wala mu màggal ko sunu borom dalay mere. te loolu nga def mi ngi mel ne diingat sunu borom ndax gërëmu ab doolam su ko defee foo toll sab xol day jàq nga nekk noonu xéewalu yàlla subhanahu wa taala. képp ku yàlla tànn dee ko màggal bu ko weddi bul téye say xéewal ci moom ndax loolu day waral doo am lu baax. bokk na ci ayib yi di rafetal sa kaw te sëg biir taq lool ak di def noo mënewul. boo dee dikkar lu bari te koy teewlu mën naa dénk te ngay jéem a rafetal sëg biir yàlla sunu boroom xol bi lay xool. mbindeef yi ñooy xool ci kaw. képp ku yiwénal ab xolam léppam yiwéna mu texe. képp ku yiwénal ab xolam léppam yiwén mu texe. bokk na ci ayib yi bëgg ak kilifteef akuk jiite akuk ràññiku. boo koy wul ngir yàlla wala nga di leen bëgg ngir lu jëm ci yàlla loolu dara nekku ci.